ci xeeti jumtukaay yi nekk ci néeg bi yoo xam ne lor doomu aadama ak tax a jóg doy na waar lool waaye jumtukaay yooyu la muy lore ak la muy gàllankoor lépp moo tax sëñ bi wax bayit yooyu naan saa yu fàttali ko néeg boobu day am lu ko metti lool ndax lu tubaab bi naroon ca moom muy faat ko waaye tamit jot ak meram waaye yonent sallallahu alayhi wa sallam moo koy wax ne ko dalal rek dalal te muñ loolu suñ ci fàttalikoo wala buñ ci xalaatee tuuti dañuy dellu ci sëriñ bi ni ko yàlla mayoon ci ak xeetu muñ ak mën a tollore ak mën a wan ginnaaw lépp lu ko metti du ko jàmbat su jàmbatee daray lor jooja metti na ndax géej gi tukki géej gi metti na lool am na barab ay étape yoo xam ne doy na waar lool ba kenn sax mu ne su xam tolluwaay ba moo xam ci Gabon la wala ca wiir wala ci Lambarma wala ca Galwa waaye yooyu yëpp sëriñ bi musu cee jàmbat benn musu cee am benn bu mettitlu kem ni mettitloo bii nga xam ne moo nekkoon Ndakaaru kon loolu mooy bayit yooyu sëriñ bi wax ne su ko fàttalikoo day am lu ko metti lool sax nag waaye ci taalibe yi sax nag saa yu déggee histoire boobu day am lu leen metti ci seen xol ndax deret sëriñ Tuubaa foofa la masa tuuroo ci kaw suuf wala ci lu ñu xam waaye nga xam nañ tamit fa la masa jëlee ab liggéey bu ko topp ci addunaam ba mu fanaanee fanaan mu metti mu doy waar mooma wax nañ ne yonent sallallahu alayhi wa sallam fekk na ko fa di ko dolli di ko ñaax moo la waykat bi naan nee na gis na fa rasulullahi mu di ko ñaax te di ko dolli daara nee na gis na fa rasulullahi mu wax ko lool kenn du ko xam billahi ko yonent sallallahu alayhi wa sallam fekk na ko fa di ko ñaax ak di ko xalamloo sahaaba bu tudd Hamza li lay xitaaba mooy Hamza mi nga xam ne daa faatu woon ca xare ba Sëriñ Tuubaa yonent sallallahu alayhi wa sallam ne ko na sa xel dem ci Hamza ak faatom ni mu méttee ak ni mu taree ak bis booba na mu méttee ci man waaye dama yàlla defalee. wax nañ ne waajuram bu jigéen soxna Jaaratu laahi Maryama Buso fekk na ko ca néeg ba moom tamit ngir dalal ko waaye tamit ngir gunge ko waaye ngir fàttaloo ko tartar ya sëriñ bi wax nañ ne ba mu fanaanee julli na fa ñaari rakka yoo xam ne naafila la rakka bu njëkk bi mu jàng ca Fatiha ak suratul Baqara ñaareelu rakka ba mu jàng ca Fatiha ak suratul Ali Imran te bu ñu seetloo ñaari saar yooyu ñooy saar yi gën a gudd ci alquran nga xam ne kon sëriñ bi moom jëmmi boromam fu mu nekk da koy wéetal ak lu tartari metti ak lu xat-xati metti kenn mënu koo tee def li mu bëgg a def gi dem ak digganteem ak boromam waaye tamit kenn mënu koo xoqatal ba tee ko àgg ca boromam ndax tartar yu metti yooyu ak fanaan mu metti moom bu téewut sëriñ bi naafila fa naafila gu yàgg gu gudd googu waaye tamit saar alxuraan yooyu mu jàngee ko noona ba fa sëriñ bi fanaanee ba ca xëy ba set ga tombeek ajjuma la 20 décembre 1895 la ko lébu yu Ndakaaru yi nag xam ne tubaab bi andi nañ fi maarab bu tudd Seexul Xadim ñu war koo génnee di xaar boto bi ko war a génne ca loola nag lañ waxtaan ñoom lébu yi def délégation tànn kenn ci ñoom mu tudd Ibra Binte Gueye nekkoon kenn ci kilifay lébu yi ñu yebal ko ngir mu dem waxtaan ak tubaab bi ngir mu oyofal sëriñ bi jox leen ko ñu téye ko nekk ak moom ba keroog muy génn réew mi biñ ñëwee waxtaan ak tubaab bi xaw naa gàntal waaye ginnaaw ba négociation yi ak kersa gu dox seen digganteeg lébu yi ci loo xam ne lébu yi lebal nañ leen ko li olof naan nag buut bët bu rusut toj ginnaaw nag lébu yi lebal nañ leen lu leen mënut a fay ñoom occasion la ci ñu fay ko ci loola. waaye nag sart la woon nañ ca leen mooy nee woon nañ Ibra Binte Gueye sëriñ bi bu dawee nag Ibra Binte Gueye moom tamit ci jaayanteem ak yàlla ak bëgg lu baax ak sukkandiku ci lañ daan dégg sëriñ bi tax mu wax ne su dawee su boobaa ngeen jàpp ñun lébu yi ñu nangul ko loola
jox ko sëriñ bi ànd ak ñoom ñu indi ko fii ñuy wax Sandaga léegi ca fa jàkkaar ak la wurus moo ngay dégg waykat ba naan Sëriñ Musaa Ka tubaab ba woo ko boole ko sàndarma bu tudd Ibra Binta Gay ngir war ma mu boole ko soxnaam su tudd Aana Fay mu di ko toggal yàlla na yàlla xëy ko fay bi Ibra Binta Gay ñëwee andi ko ci këram dugal ko ci néegam ngir dalloo ko waaye tamit ngir am ci moom ngërëmal yàlla ndax xam nañ ne sëriñ bi nitu yàlla piir la biñ ko ñëwee dugal ko ci biir këram biir néegam daa def ab test boo xam ne ci lañ daan xamee kilifa gu mag ak kilifa gu xaw a yamamaay ak kilifa gu ndaw bi mu nekkee ci néeg bi dafa bàyyi li ñuy wax ab kaan mooy aw yet woo xam ne daa jubloo xam ba xam kii mooy kan te kaan boobu suñ ko fa bàyyee mboolem information yi yiñ bëgg a xam ci kilifa gi ci lañ koy xamee maanaam kaan ak espionnage la kon day espionné ba nga ko bàyyee foofu bëgg woon ginnaaw kaan ba nee na sëriñ bi ab baaraam bu ndawam la ko yëkkatee ne ko daa mel yaa fàtte lii te wax nañ ne yet woowa su ko daan teg gën ngaa niiw juróomi waxambaane ñoo koy yëkkati muy doog a jóg mu xam na nag kii nag mel ne na liñ doon seet ci moom ci ak baax ak yàllay kese loola mi ngi ci jëmmam ci la génn nag wax soxnaam tudd Aana Fay ne ko dama bëgg nga taralal ma suñ gan gi maarabu bi soxnaam sa daal di togg ab laax yëbbul ko sëriñ bi jox ko sëriñam mu jox ko sëriñ ba sëriñ bi daa ko ñaanal barke boobu sax topp na soxna Aana Fay ba am na ab sët boo xam ne maam Cheikh Ibra Fall mooy maamam sëñ Mourou Moustapha Fall mooy baayam mooy sëñ Cheikh Ndiaye Mbengue mii nga xam ne moo wàcc liggéey bu yàggut te nekkoon xalifa maam Mourou Moustapha Fall bi nga xamee ne loolu am na lébu yi nekk ak sëriñ bi ba ca àjjuma ja ca guddi ga ñu wóor ne nag sëriñ moom su xëyee day dem ci ay nettali sax wala ci ay histoire am na ñu wax ne lébu yi defoon nañ ay yëf-yëfaan yoo xam ne dañoo bëggoon tubaab bi fàtte ne jàppoon na ku tudd Ahmadou Bamba waaye jëmmi sëriñ bi su boppam moo leen woo nee na xam naa li ngeen def xam naa seen yii ne ci man waaye nag damay liggéey yi su ma ñëwee yéen ñëpp ngeen jariñoo li ngeen def lépp dindi leen ko te xam ne damaa nekk ci yoon wuti ngërëmal yàlla loo xam ne su ma ko amee yéen ñëpp da ngeen ci jariñu àdduna ak àllaaxira ba loolu amee nag ci la lébu yi daal di waxtaan ñoom tamit daal di ne kon comme da ngay dem ñi ngi sàkku ci yow nga ñaanal ñaan gi nag mooy dañoo gis ne fii ci Ndakaaru xale yu góor yi képp ku fi génn waxtu ginnaaw timis dana am lu la lor loo xam ne doo xam fu mu bawi ko ñu bëgg nga ñaanal ci bu ñaanal ba dañoo gis ne wéetaay am na ci ñun ndax daa nga taxaw biir pencum ca déem di seen baraag ya nekk Rufisque Tëngéej sëñ bi ñaanal leen ci ñaar yu yëpp suñu borom def ñaan nga daal di sotti ba tey Ndakaaru tey gis nga ne mooy capitale Sénégal te jamono yooyu capitale Sénégal moo nekkoon Saint-Louis waaye tamit Ndakaaru bu la neexee nga fanaane faa dox te dara du la lor ci ndimbalal ñaanuk sëriñ boobu yàlla nangu ba fa sëñ bi fanaanee nag ba guddi ajjuma googu wala guddi gaaw gi bët set war a nekk samedi waaye tamit mu war a nekk bëccëgu la 21 te fajar ga la sëriñ bi déparé foofu ñuy wax pencum ca déem war a nekk dem fa ñuy wax port bi nga xam ne fa la bato yi déparé ca Ndakaaru ba mu fa demee nag fa la toog ñuy xaar bato bi war a costé sëriñ bi war cee dugg nee nañ lu doy waar am na fa ndax délégation yu bari fekk nañ fa sëriñ ba di mettitlu ak am ay jaaxle waaye am aw tiis ndax sëriñ baa ngi dem te bu ñu sañoon ñoom sëriñ bi du génn réew mi ndax dañ xamoon ci ay pexey tubaab ci comme noppi ci yow te amoon ndimbalal yàlla dara say bokki nopp nañ ci yow waaye tamit kenn du xam sax fan la sa tolluwaay wala sa bàmmeel féete ba tax na tiis googu ak naqar woowu tax na ñun ñëpp dañoo dajaloo ci biiru waaxum Moussa Siri toog fa ngir naqarlu wax nañ ne ñenn ci magi taalibe yu bari fekk nañ fa Seexul Xadiim mu saafa anteeg ñoom maam Cheikh Ibra Fall nee nañ ca la bokk
moo tax sëriñ bi naan wajaa al muridu summa rajaa ilal jasirati bi qalbin wajaa ci xol bu naqari boobu nga xam ne lañ amee woon bi ñuy tàggalikook seenu sëriñ nga xam ne li mu leen defal ci xewal ak ngërëmal yàlla ak li ñuy sàkku ci moom ci yàlla keneen ku dul moom mënoo leen koo may te mi ngi tàggalikook ñoom te neexu leen loolu tax sëñ bi moom tamit naan murid yaa ngi delluwaat ca dëkk ba ànd ak xol bu naqari kon loolu mooy sababu nekkuk sëriñ bi ci Ndakaaru am na ñu koy jaawale nag ndax sëriñ bi daa ñëw ñaari yoon Ndakaaru yoonu njëkk wi mooy yoon wii ñu wax nii mooy bi mu dem ci géej gi mu tombeek 1895 weneen yoon yi nag booba mi ngi njaarim booba tubaab bi moo ko woo kon yoon yooyu la ñuy jaawale am na ñu naan sëñ bi daa ñëw Ndakaaru ba mu ñëwee mi nekk fi ñu wax kër sëñ bi ci kër Saa Caam waaw waaye loolu ñaareelu yoonu Ndakaaru bi la booba tubaab bi moo woo sëriñ bi ne ko dañu laa am yéene takkal médaille boo xam ne ci Afrique wala ci àdduna benn maaraab mosuñu koo takkal ngir fuglante woon nañu ak yow jëflante nañu ak yow gis nañ ne kenn ku mel ne yow ak ku taxaw ak boromam ak ku gën a selle ne yow ci àdduna mosuñoo jëflante ak moom. biñ ko wooyee nag sëñ bi ñëw ñu koy takkal médaille moomu sëñ Moussa Sall ñu ko nettalee noonu la demee nee na ba mu ñëwee dal kër Saa Caam fi jàkkaarloo kër sëriñ ba foofa la daloon nekk fa saa yuñ ko soxlaa mu dem wuyu leen su jotaay ba jeexee mu delluwaat foofa ci nettali sax ñi ngi dégg ñu naan Saa Caam bi sëriñ bi ñëwee da ko wax ne ko damaa bëgg nga defal ma kem la nga defaloon Duudu Sekk Mbay sëriñ bi ne ko Duudu Sekk de la ma ko defaloon loola yàllaa ma ko taw feexaloon ca moom yow nag lii ba feeg maa ngi fiy jógee lu yàlla dogal moo war koo jëflante yow dinaa ko jëflante yow sëriñ bi dem defaloon Duudu Sekk Kumba Mbay mooy ki nekkoon interprète diggante sëriñ Touba ak nasaraan bi ca Ndar lu sëriñ bi waxee olof mu wax tubaab bi nasaraan bu nasaraan bu waxee ay làkkam mu wax ko sëriñ bi olof ca nga déggee ñu naan la am na jamono yoo xam ne sëriñ bi day wax wax ju tàng moom mu wax ko wax ju oyof nasaraan bi yenn saa yi nasaraan bi wax ju tàng mu wax sëriñ bi wax ju oyof bi ko sëriñ bi laajee loo ci jublu mu ne ko damaa xam nasaraan yi ak seeni pexe ak seeni lor ma la si musal ma bëgg la cee muccal sëriñ bi ne ko képp koo bokkal ak képp ku sa mbokk mucc goo nga bëgg muccal naa lañ ci sawara loolu nag la Saa Caam bëggoon nag ba tax mu ñaanoon ko sëriñ bi ne ko loola moom yàllaa ko dogaloon ci moom yow lu yàlla dogal ci yow dinaa ko def. wax nañ ne sëriñ ba mu fa nekkee ba keroog mu fay jógee mboolem nuñ ko mës a siyaaree ci ay or ak urus moom la yëkkati jox ko Saa Caam moo tax kër googu boo ko demee ba léegi ñu ngi fay faral di weccoo ko urus ak xeet yu mel noonu kon loolu mooy ñaari histoire yi nit ñi faral di jaawale loolu tamit mooy histoire bu njëkk bi ca Ndakaaru bu ko defee nag kon màggal gii nga xam ne ñi ngi koy màggal fii ci ca déem te jëriñ ji koy màggal ki nekk jëwriñu mbooloo mi nekk Baye Ndiouga Dieng ñoom ñu ngi ko tàmbalee màggal ci atum 1995 nga gis na kon ci diggante bi 100 ans la 100 ans mooy siècle nag wax nañ ne mbir mu war a xew wu nekk ak mbir mu war a jariñ jamono bu nekk rek ci lay faral di feeñaatee. kon xéwalu ñaari guddi Ndakaaru yi mi ngi feeñaate ci atum 1995 ñu njëkk koo màggal ci at moomu ci tàmbali màggal gu xaw a diggu doomu gu sew waaye ndimbalal suñu borom ak tawfeexam def mu yaatu lool ci at mi ñu ko njëkk a màggal ñu dem ay kilifa ñoo demoon ci Serigne Saliou wax ko mu joxoon leen ci ndigal ñu koy màggal di ko màggal ba ci at yi 2002 yi jàpp 2003 ca lañ jamaat ci Serigne Saliou fas yéene ñaan ko mu may leen ñi màggal ñetti sabab yi. ñetti sabab yi nag mooy ndax ñu bari dañuy jaawal ndax da ngay dégg ku naan la lan moo tax sëñ Moussa Ka wax ñaari guddi Ndakaaru yéen ngeen màggal ñetti guddi Ndakaaru booba jëwriñ ji dana wax naan Baye Ndiouga ñun màggaluñu ay guddi ay sabab la ñuy màggal sabab bi mooy sabab bu njëkk bi mooy fanaan gu sëñ Tuubaa fanaanoon ca Kaajal Jóob ca néeg bu doy waar ba ñaareelu sabab bi mooy nekk gi sëñ Tuubaa nekkoon ci kër Ibra Binte Gueye Mbeng ñetteelu sabab bi mooy nekk gi sëñ Tuubaa nekkoon waaxu Moussa Siri te doon fa xaar ba tamit koste mu fay tàggatoog mbokki taalibe yi ñetti sabab yooyu lañu daan màggal. Sëriñ Saliou joxoon lañ ci ndigal ñu koy màggal amoon ci ndigal Sëriñ Saliou sax waxoon na leen ne baaxoon naa de képp koo nga xam ne yaa ngi defal Sëriñ Tuubaa ab bis dinaa yëkkati ay xéwal jox la ko ngir barkeeloo ko ca waaye ngir wutee ko tuyaaba yéen nag lii ngeen di def. jëf ji ni mu sellee ak ni mu dëppee ngërëma Sëriñ Tuubaa
ak li ci nekk ci xewal bëgg ko bokk ak yéen tax na dama leen di bàyyee saayir si téye leen baatin bi te dégg nga sëñ Moussa Ka di wax naan saayir balaa taxaw am baatin kon baatinum ñaari guddi Ndakaaru yi Serigne Saliou moo ko téye woon ci ab loxoom te ba léegi sax njort nañ ko ca la joxe nag ay ñaan dinaa ñaan yàlla mu defal ñu ko ak jaamu yàlla gu ñu nangu ñu koy wéyale noonu ci atum Serigne Saliou ba ci El Hadj Baara bi ñu ñëwaatee joxaat ci ndigal kilifa yi ñu koy màggale noonu ba ci Sëñ Muxtaar mii joxe ci ndigal ñu koy màggale noonu ba jamono sax ñëw ndax daan nañ ko màggale fa ñuy wax biir Sandaga foofu tamit am na histoire bu gudd waaye waxtu xat wi tax na duñ ci mën a jaar beneen yoon dana ci ñëwaat incha allah ndax maam Cheikh Ibra Fall am na fay jaar ak sëñ Mandumbe Mbàkke rakki Cheikhul Khadim bi sëñ Sëñ Muxtaar ci ak mujjantal xalifaam la joxe ndigal ñu yóbbu ko fee ca Masaalikul Jinaan nga xam ne mooy penc mu mag mi nga xam ne Sëriñ Muntaxa wax na ne ci la suufus Ndakaaru siggeewaatee si la nokkiwaatee si la amaatee ndam si la amaatee ay xiwal yu mu doon jooy ci depuis 1895 ba jamono booba. ci lañ ko yóbbu foofa di ko màggal yóbbu ko defaat ko ñaari bis yi nga xam ne moom lañ daan yàggan màggal mooy ñaari fan yooyu at mu nekk ñu koy def le 19 ak le 20 septembre yi nga xam ne moom la nekkee woon te jamono yi 1895. kon loolu mooy sababu màggal gi loolu mooy tax ñuy màggal waaye tamit li mooy ngëneel yi nga xam ne moo dajee ci ñaari guddi yi li ñuy wax nag ci nettali nee nañ daa mel ne ñu bari dañ ko umpale ndax li ca nekk ci ay xeeti mbóot ak sekare ak ngëneel yu yàlla dëxëñ te loola sax nee nañ dafa mel ne ci mbir yàlla da caa feral di feeñ ndax buñ seetloo ci mboolem nit yàlla yi wala ñu seetloo ci mboolem wàllu yàlla yi wala ñu seetloo ci mboolem xarbaax yàlla yi wala ñu seetloo ci bis yi yàlla gënal wala waxtu wi yàlla gënal nii waa na nga gis ku ca teg loxoom ne bis bii la wala kii la wala kee la da koy dëxëñ da koy nëbbu ba ñenn ci ñi yàlla nar a defal ay ngënal ñoo cay tuñ-tuñi ak a seet ak a sonn ba mu mën caa feeñ. ngënal yooyu ci nekk nag tax na Cheikh Mouhamadul Mountakha moom bi mu ñëwee dafa def kéemtulaay kattanam bëgg nit ñi jariñu ci waaye bëgg nit ñëpp am ca tawfeex ga waaye bëgg nit ñëpp sant la Sëñ Tuubaa boromam ndax Sëñ Tuubaa moom su ma sa am coono da koy santee boromam fu ko lor ma sa fekkee da koy santee boromam ndax coono yii ñuy wax ak xat-xat yii mu dëkkee woon dëkkanteem ak tubaab bi teewut bi mu demee ba lépp jeex dafa wax ne afawtu anil a'daay turran li wacc iman nafa li xayri sarmadan lastu adfahu loolu la wax digganteem ak tubaab bi nga xam ne amul benn lor ndax bu ko na waxam jooju mën naa am tey fu ab taalibe Sëñ Tuubaa gis ab tubaab da koy jéem a faagaagal waaye wax Sëñ Tuubaa jooju tax na topp na leen ba tey tubaab bi lu leen neex la ñuy duggee ci jumaa ji waaye sax boo demee ca réewi tubaab yaa ngi fay jibbulu waaye Cheikh Mouhamadul Mourtada daan na dem di leen siyaara ji te di leen yibbul ay xéwal yi nekk ci ngëneel la Sëñ Tuubaa yi kon nag loola tax ñu koy màggal loola saw màggal gi loola jublu ay màggal gi di leen ci woo di sàkku seen teewaay mu war a nekk le 1er ak le 2 décembre incha allah fee ca Masaalikul Jinaan ñi ngi baalu xaq ñëpp day sant yàlla te ñaan Sëñ Mamadou Mountakha mi nga xam ne da koo jàpp lool te def ci yitte lool te teg ko ca kaw ba tax mu jël kilib doomam di ab taawam Sëriñ Kaso Mbàkke mu nekk jëwriñu liggéey bi nga xam ne mooy ànd ak ñun ci saayir di ànd ak ñun ci baatin lépp liggéey bi ci loxoom la ko teg doxin woo ci xam ne si ñëpp ñi ay mbokki taalibe te nekk Ndakaaru di leen yéem lool ngir pëseef bi ak pas-pas bi ak walantaw gi waaye nag jar na ko ndax maamam moo waxoon ne su ko fàttalikoo kon buñ demee ba tey ay sëtam Sëñ Muntaxa ñëw jox liggéey bi dayoo jox ko aw war ma jox ko wàccuwaay daan na fu ngeen yaakaaree ab taalibe Sëñ Tuubaa na ngeen fa dem yëbbul ko bis bi na ngeen fa dem képp ku ngeen yéene aw yiw àdduna ak alaxira na ngeen ko woo ci bis bi te fexe koo bokk ak ñoom lu wax jooja wax ju yéeme la joo xam ne moo waral moo sabab ñëpp ñi bokk ci liggéey bi amatuñ bëccëg amatuñ guddi amatuñ suba amatuñ ngoon fu yaakaar ni Sëñ Tuubaa rek ña ngi fay dem di ko yëbbul yéenante Sëñ Muntaxa boobu kon ñëpp rek nañ ci bàyyi xel te am yéene cee jariñu comme ñi nga xamee ne ña ci nekkoon ña ngi cee jariñu ba léegi ñu ngi baal xaq ñëpp wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh